أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته seen mbokk la Khalifa Babacar Kandji ñu bëgg a ñëw taxaw seetlu rek ci Al Khalifa TV ci li nga xamante ne moo jot am fële sa yaakaar naa Pikine ginnaaw raay ki nga xamante ne mooy Abdou Aziz Ba ñu koy owee Dabala ak ki nga xamante ne mooy jarbaatam ñu fekk leen rendi leen muy jëfin du ñaaw mu mel nii ne ñun jamono juñ toll nii nit ñi dañ dem ba soppeliku nekk ay mala parce que jëf yi nga xamante ne jëfu mala jamono ji moom lay gis nit ñi di ko jëfee waaye nag ku nekk wala mën a xam lu waral mbir bi lan la comme topp ñu ndigalu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala topp ñu la nga xamante ne moom la ñu yàlla subhanahu wa taala digal moo tax ñu nekk si ñomba yi nekk nii rek waaye nag leer na ma man bés bu nu jëloon li yon sallallahu alayhi wa sallam jàngale wala li yàlla subhanahu wa taala digal su boobaa dëkk bi dinañ mën a nekk si jàmm dinañ mën a dund si jàmm say tolof yi ne gis ni du am waaye ñàkk topp loolu moo ñu juree li nga xamante ne mooy jëf ji nga xamante ne mooy am nii saa su ne budul tey budul ëllëg budul ginnaaw ëllëg saa su ne rek na dégg diw de jam na nit wala diw agressé na nit wala diw violé na nit wala diw rey na nit wala diw rendi na nit sa rendi léegi li nga xamante ne mooy ni nga doon dégg ay ñaari nit xeex leen kii jam ni kii waaye léegi da ngay dégg nit ki rendi na wala jam na ko ba génnee butit yi jëf yi nga xamante ne jëfu mala dëgg mooy ñi nga xamante ne dañoo dem ba suufe ba gën a suufe sa la nga xamante ne mooy mala sax jomb na yenn yi waaw wa yow mii di tiim mala di ko rendi sax xolu yërmande dafa war a am wax ma laa ne tiim nit di ko rendi su ko defee rek lenn rek mooy solution bi lenn rek mooy lépp li nga xamante ne ñoo ngi koy jaay ci réew mi fii mu doon loo xamante ne day tàkkali ko sago ndaw ñi loolu ñu fexe ba interdit ci dëkk bi mii alcool bi mii yamba bi mii yeneen yi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ba tàkkali ko seen soxla ba mën a jëf ju bon ñii ñuy jëf nii tant que loolu amul goo ma ne rey bi ñuy wax nii du fi jóge bu dee sax ku nu rey ñu rey ko ku nu rey ñu rey ko yàlla xam na ne tant que loolu jugu fi loolu du fi mas a jóg parce que ndaw yi nga gis nii bu dee ñoo ngi màndi bu dee ñoo ngi tux bu dee ñoo ngi jël leneen bon li nga xamante ne moom la ñuy jël bi tàggali ko seen soxla mënoo fexe ba nu def tooxiduna mënul lekk loo mën a def rek ñu def tooxiduna parce que bu ñu koy def du nekk ak seen conscience tranquille parce que li ñuy jëfandikoo la kon nag lenn mooy mën a am ñu fexe ba loolu ñu bloqué ko mu bañ a dugg ci réew mi xeet yu bon yooyu nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo parce que loolu soo ko jëfandikoo da lay may fit sa day fekk yow sa xel nekkatul ci yow su boobaa ma ne kii sax man leen wax ne jàppale nit ku dof la waaw bii tiim nit di ko rendi sax du xam lan la tiim day yaakaar ne xar la tiim di rendi su ko defee rek yenn ya nga xamante ne moom la ñuy seetaan ci télé yi ñuy bàyyi suñu ndaw yi di seetaan yenn yoo xamante ne da leen ñuy yóbbu ci loolu sa duñ ko tey waaw yenn série yi ñuy seetaan tamit mën na leen jël yóbbu leen ci wàllu boobu kon su ko defee rek ñi ñaan yàlla nga def jàmm yàlla nga def sutura waaye nag jàmm nag yow mi sa bopp yaa ko war a jëmbat pour am ko waaye nag bu dee yeex yi moo ngi fi am yi ma lim sànq pour jàmm am ci réew bi du yomb de wax dëgg yàlla du yomb ci ndaw yi ma gis nii quartier boo dem di nga gis ay ndaw yoo xamante ne xam ne ñii nekkuñu ay ndaw ñu licite saa su ne ñoo ngi ci li nga xamante ne moo ngi yóbbu seen xel ñii ñoo ngi gens ñii ñoo ngi màndi ñii ñoo ngi tux yàmba ñii ñoo ngi jël leneen waaw quartier boo dem dëkk wala
quartier boo dem am na ay bitig yi nga xamante ne bitig yu jege la ñi koy jaay ay sàngara wala ay clandestin wala ay yi nga xamante ne mooy ay bar wala bitig yi nga xam bitig sax pour ne daa nga ko gis si quartier sa lu doy waar la woon waaye jamono jën toll nii moom doy na waar kon su ko defee rek il faut ñu bàyyi xel loolu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu tamit di ñaanal tamit way dem bi tamit yàlla yërëm ko te xaar ko àjjana kii def jëfi ñaawoo ñoo ñaay